mbégte lool xandeer bu demee ci déeg tukkiwul dafa ñibbi fii ma taxaw tey bi ma dugg see ba toog fi ma daa jullee ci biir ak fi ma daa dugal damaa toog mu mel ne daf ma ne ma jógal ma yegg ni nañ ma ubbil fi ma doon dugg ñu ubbi ma fa laa jullee waxtu yi ma faatoon ruq ba ma daa dugal ak la ma daa dox foofa laa dugg kon góor du fàtte wax naa sëñ Modou ci biir léegi ni ko mën naa fee gëj waaye xol bi du fàtte njaayeen sëriñ Abdul Xaadir moo bindub leetar jox ma ni ma na nga dem jox ko sëriñ Njaay Gédé soo ko joxee leetar bi am na lu ma ko wax ci leetar bi dana ko def ci yow ma jëlee leetar ba bustaan indi teg ko ci loxol Baye Serigne Ndiaye kii ma bàyyi léegi ci biir muy sëñ Modou moo doon sëñ Aliou Ndiaye moo ko doon te sëñ Aliou du ko bàyyi sëñ Aliou di defar ay jaabur bàyyi doomam yii lu waay jëli si ci yéen yàlla may jàpp digal daa jóg moom nag war na fay ñëw maamam nag moo teg sëñ Bamba bët maamam sëñ Amadou Tafsir Sougou moo ma wax Ablaye ma ne ko Mbakke mu ne ma maa xam ni sëñ Touba mel nuruwul kenn nuruwul ma ne ko sëñ Amadou li nga wax nag mu ne ma baat da ngaa dégg sa sëñ bi da ko nuru sëñ Touba nuruwul kenn nuruwul comme la waxoon ne ma jëlal sottale gii ñaar fan ci weeru koor ma jël ko topp ci moom ba mu yegg si ci taatu garab ga ci njëriñ mun ma Ahmadou ma ne ko Mbakke mu ne fakkal taatu garab ni ma fakk ko ba mu defum ngaaw mu jéggi pàkk ba dugg ci biir mun ko santal yàlla bis bii fu mu la fekk ci màggal ko képp ku la màggal képp koo àndal ku yëkkati farax xel du ko def sugu far sëñ bi daa bari de yori ñëf am fu mu koy def géwél yi sëñ bi sax dañ parce que c'est grave am na sama mag bu feebar ma indi ko ci Abdou Khadir yooyu sëñ bi ni ma na bàyyi yëpp mu yor ma bàyyi yëpp yi mu téye ci loxoom ñu ko tëf ni ma dawit waaw ñu ngi ànd ak Baye Serigne Ndiaye ñu sëñ Aliou Ndiaye jëre ñu dem ba maag moom ñu jàppante man daal defuma dara lu ñu toog ci Abdou Khadir man maa la sa mat ji xanaa xamul ne li ma ko fajee ci sa bët yi laa ko def moo tax sëñ bi dafa yor yëf Cheikh Abdou Khadir nee na ma jàmbaar amul ku ñu dimbali Ablaye ma ne Mbakke mu jël loxoom rek teg fii teggi ni bul bili bul liir naa la defal équipematu loo di moo gën a gaaw baal rek ñu dimbali la Cheikh Abdou Khadir mais jàmbaar amul ku ñu dimbali mu am Ndiaye maa ngi wàcce sama kàddu fii fas na ma daal wëllëre bi ak yéen wax naa sëñ Aliou sëñ Modou it ñu ko fas naa yéene dootuma fi gëj ndax roq baa ngi fi te am na ku sëñ bi bàyyi ci roq bi te man xam naa roq bi moo tax bi may see laata maa def dara dem naa ba dugg ci roq bi roq bi moom pe xam na ko waaw roq bi su ma ci mësee génn baroo ma ko moo leen kayitu ñaari junni ca booba jamono jox ma li ma dinaa la jox xaalis dinaa fexe nga mucc jërëjëf Ndiaye sama xol sedd na moo tax may ni tey télévision bi ni ma ñëw ñu jël lii bu ñuy jàllee ajuma ji ñëw bi ci topp ñu teg ko ñëpp jàkkaarloo moom may nag fas naa yéene lu waa kër sëñ Aliou nekkat ci ma nekk ci maa ngi leen di déglu jërëjëf